salaatu llazi fi kulli saarin wa fi safar hamani ala maahin ma'al habsa wa safar. waaw dëkk bii di Touba day bu yeyoo warmaal la warmaal ko nag mi ngi tàmbalee ci jéem a sàmm li nga xam ne moo taxoon ñu sos ko. li nu xam moo dina sëñ bu mag bi muy sos dëkk bi moo waxal boppam ne li tax mu sos ko mooy jaamu yàlla rek te jaare ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ànd koog nag ña nga xam ne ña nga nekkoon ak moom mu leen di yar kon loolu moo tax mu sos dëkk bi. Tuubaa nag mayewu ko sarxiwu ko dafa yéenewoon naka jekk muy dëkk boo xam ne dafay nekk dëkkub lislaam boo xam ne dañ fi dund diine di ko fi dundal di fi jaamu yàlla gu tege ci sunna nekk dëkk boo xam ne yàlla da koy barkeel ñi fi dëkkit am sécurité am itam lépp luy yombal seenu dund ci wàllu àdduna man fee nekk ci jàmm di jaam yàlla mucc seytaane ak ndog yeeg gàllankoor yi yëpp loolu la ko sance woon muy dëkk boo xam ne bi ñu ko sance yéen wu ci lenn lu may ngir jaam yàlla dong bi mu ko sosee itam mu defu xasida gu nu xam nun ñëpp muy Matlabul Fawzayni di ci ñaan yàlla lépp luy jàppandalal nit ñi seenu dund ci kaw suuf ak seenu texe bu àllaaxira moo tax mu tudde téere bi noonu sàkku yaari texe yi muy texe ak àddina ak bu àllaaxira ñaan ci lépp loo xam ne kon day jàppandalal yaari texe yooyu yi kon warmaal dëkk bi mënees na koo tënk rek ci sàmmal ki ko sañcoon sàmmal ko bëgg-bëggam bi mu fi bëggoon mooy kon ku fi nekk mu nekke fi nu dëppoo ak ni yàlla bëggee ab jullit nekke ne sañc ngir jaamu yàlla dong mu Sëñ Tuubaa ko njëkk a def te neen Daaru Salaam Tuubaa dama leen sañc ngir jaamu yàlla dong amul leneen mu yéenoon nag jekk muy daara rek yoo xam ne nit ki defee mën a xame la tax yàlla bind ko man koo jaamu ci an gu sell la xëy na daara joo xam ne dem na ba yaatu ba lu ñu dugg ci waaye Sëñ Tuubaa moom daara rek la ci yéene woon mu gënal ko fépp nag mu bëgg ko lool ba bi mu nekkee Njaaréem sax masaan dégg baatu Tuubaa da ngay gis mu muñ xol bi day sedd ku masaan jóge Tuubaa it da ngay gis ne bu la gisee xarkanam day belli lool ci gis ngam la gis. damay faral di wax ne boroom kër bu fekkee fat na la ci këram te kër ga am lu mu fa bëgg am lu mu fa bëggut rus ko rek war naa tax ba la muy bëgg nga di ca nekk la mu bëggut nga di ko moytu bu dutoon leneen sax waaye rus ko rek foog naa ne borom kër gu nekk nag lu néew war naa mën a am loolu ci këram te Tuubaa nag dañ koy faral di waxe kër la mooy sëñ bi mu fiy ñëw ay rabi àll ñoo fi nekkoon mu gor ko ànd ko ay taalibeem ñu goral ko mu nekk fi am lu ko fi tax a nekk itam waaye bi ñu demee ba jëmmi jamono it ñu ko wuutu yoonal nañ moomeel googee ba wutal ko ay kayit. lii tegtal ne mayewu ko sarxiwu ko nag mooy ñi ko gën a jege bi nga xam ne wàcce na Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Mahamadul Fadil ak sëñ Masamba Mbàkke ak sëñ Balla Badiane ak sëñ Masamba Kanni Buso ak itam sëñ Maxtaar Mbay
ñii bi mu leen yewee ñoom la yewendoo ci benn bis. sëñ ma roq yi bu si ci la bokk ne leen dem leen Tuubaa waaye su ngeen demee sama dëkk bu leen fa dëkk dinañ la fa bàyyil na ngeen ma fa bàyyil sama dëkk ba su ngeen demee ne kenn ku nekk dem ba dànd ko sanc sa sanc bopp moo xam ne da fa ngay nekk saa yu ma ñibbisee Tuubaa ba tax sama jumaa ja su ma ñibbisee ba tabax sama jumaa ja ngeen di bàyyi ko foofee di julli si àjjuma di dellu loolu leen digaloon moo tax bi ñu ñëwee sëñ Modou Moustapha sanc Tindodi, sëñ Fallou sanc Ndindi, sëñ Massamba Mbacké sanc Daaru Karim, sëñ ma Roqi Bousso sanc Tàkke, sëñ Balla Badiane sanc Kër Kàbbu safla Mbadianeen fu ñuy wax Mbadianeen ci penku Tuubaa la. sëñ mu Kumba Kebe ci la woon moo sanc Kër Kàbbu. sëñ Massamba Kanni Bousso sanc Daaru Xadim. nii lañu defe kon ndigal sëñ Tuubaa ñëw sanc war ko gannaaw ñu ko gën a jege la lay wax ne na ngeen ma fa bàyyi sama dëkk bi kon la muy traité mooy mayu kenn sarax ko kenn. bañ naan dañoo am titre foncier loolu lépp day wane ne kon day dëkk boo xam ne àtteb kër la yor kër na ku ca nekk lu néew rus borom kër gi rek war naa tax ba la muy bëgg ñu di ko bëggle la muy bañ itam ñu koy bañ le rawatina nag borom kër boo xam ne li muy bëgg ci kër gi di la ko digal lépp sa njariñul bopp la yow li muy bañ di la ko tere lépp itam def ga sa lor la kon lam lay digal da lay xëccal njariñ lam lay tere itam da lay jañal lor foog naa ku am xel du nekk sax mu di ko digal walla mu di ko tere bu xasee xam njariñam rek da cay nekk bu xasee xam lu koy lor rek da koy moytu. wax ne daana wax yi ne Tuubaa day li tax ma gën ma ci dëkk yi mooy day barab boo xam ne barke ba fa nekk ak ngëneel la tax na gaayu yàlla yépp ba leen ko yàlla wone dañ ko bëgg xewam ko ñépp bëgg ku ne bëgg ko moom nee bi ñu ko bëgg bari te man ma bokk ca neen suñu bon daf noo dajale ñun ñi ko bëgg ñëpp teewal Tuubaa laaj Tuubaa ne ko ana ñii kan nga ci bëgg mu moom la neen Tuubaa tànn ma kon tànn gi ma tànn nag ma gënal ko ci gaa yu baax yi moo tax ma di mu gënal ba ci mboolem dëkk yi. waaye bu demee bañ koy diggale ga tere it warut a yeexati nag bu demee xëy na ba sàggan ba di def luñ koy tere dafa war a daal di bàyyi nag ndax ni ma ko waxee léegi bàyyi ngir xam ne lañ koy tere loram la ki koy tere itam mooy boroom kër gi kon lu ne war na koo rus ba luñ naan sagal ko sax bokk ba li muy tere ñu bàyyi ko kon wërta nekk nag bañ cee teg ab yar di ca gàll ab yar te nag àgg nañ fa fi mu ne ci dëkk bi sëñ bu mag bi dafa digle woon tere dafa waxoon li mu bëgg ci dëkk bi ak li mu fi bëggut dafa ñaanoon yàlla li mu fi bëgg mu defal ko fi ñaan ko itam mu fegal dëkk bi li mu fi bëggut ñi ñëw ginnaawam wuutu ko di feddli loola ba jëmmi jamono sax ñu teg ci ab yar jamono Sëñ Abdul Ahad nga xam ne li ñuy tere lu ñam rek ci di ko tere ak di laabiire rek waaye ku ko def sax nag dañuy teg ci kawam ab yar. Tuubaa nag barab la boo xam ne tur wi Tuubaa buñ koy firi teexee lañ koy tekkee mooy lu dal lu teey lu ànd ak jàmm lu ànd ak xéewal lu ànd ak barke waaye wax ne Tuubaa yi te garab la ci aljanna am na garab gu nekk ci aljanna gu tudd Tuubaa mooy garab ga fa gën a nga xam ne àjjana yépp àjjana ju mën a doon am na bànqaas bu bàyyi ko ci garab gu tiim àjjana joojee di ko keral nga xam ne kon garab la gu mag a mag ci aljanna kon googu mooy Tuubaa loolu nag ma ñaan ko ci dëkk bi soo delloo ci xasidaam gi tudd Matlabul Fawzayni mag ñi daa ko tuddee làkkab Tuubaa dañoo mën ngaa wax ne Matlabul Fawzayni mooy procès de société
maanaam lépp loo xam ne lu ab dëkk di aaja woola sëñ bi indi nag fu waaye da ko def ne ci forme ñaan dafa mel koo ñaan yàlla waaye wàcc xali Sëñ Tuubaa nag bokk du wàcc xali keneen ndax moom ci boobu daana wax ne li ma wóotale gaa yu baax yi fi jiitoon ñoom dañ daan ñaan yàlla di leen may man nag yàlla dafa may ba noppi ne ma ñaan ma li ma la may nga xam ne wàcc xalim joo gis rek fekk na laataam ko suñ ba fekk na may ko ba noppi kon wàcc xale yi ci nekk yëpp kon de forme ñaan la waaye da ci jullu nag projet de société bi nga xam ne ci la dëkk bi war a doxe lépp mu ñaan ko fa. loolu nag wax dëgg yàlla bu amee nit ki wërta nag ba yar bi dal ci kawam boobaa nag càggante gi day ëpp lool kon dëkk bi daal lu ñu war a warmaal ko it li ko tënk rek mooy ki ko sosoon li taxoon mu sos ko ñu di ko sàmmal loola te mooy mu doon dëkk boo xam ne dëkk bu ñuy jaamoo yàlla la, dëkk bu jaamu yàlla di yombe la, dëkk bu mooy yàlla di jafee la sëñ bi noonu la ko ñaane, dëkk bu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam di yombe, dëkk bu topp seytaane di jafee, dëkk boobu képp ku bëgg a jaamu yàlla bu fi dikkee mu yomb ko, dëkk boobu képp ku bëgg a rëcc seytaane bu fi dikkee man koo rëcc, dëkk boo xam ne loolu la ci boroom bëgg ku fi nekk day nekkinu dëppoo ak noonu, loola mooy warmaal dëkk bi. lay la jiitu mooy na mel ni turandoom wañal ilaahi maskani Tuuba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. maa ngi lay ñaan yu sun boom nga defal ma sama dëkk bi Tuuba mu mel ni aw turam, mu mel ni aw turandoom ci aljanna, waaye nekk itam dëkk boo xam ne ku fi dëkk da ngay jëf-jëfi ku texe, da ngay jëf-jëfi ku texe di dundi ni ko texe tamit di jaamu yàlla gannaaw boo ragale yàlla nga teg ko ci sunna, mu nekk itam dëkk boo xam ne dëkk ko xam-xam lay doon. wajal dëban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. maa ngi li ñaan yu sun boo nga def na sama dëkk bi mu nekk dëkku xam-xam, dëkk bu ñuy xamloo di fa jànge, waaye nekk dëkk bu ñuy xalaat yu am njariñ, waaye nekk itam dëkk bu ñuy dégg loo ay masala, waaye nekk dëkk bu ñuy xamle ki xam ba noppi na doon koy xamle, na nekk dëkk bu ñuy jubbante ki jub ba noppi di jubbante, na nekk dëkk bu ñuy formé ki am xalaat yu baax ñu di ko formé defal formation yu baax, waaye nekk dëkk bu ñuy déggale ki bëgg a dégg ñu di ko déggal ay masala. mooy wormaal dëkk bi, ñi fi dëkk nag war cee jiitu, waaye ku fi ñëw ku nekk itam ngir ñu fiy nekk moom it mu fexe ba tënku ci worma jooju, waaye ñi fi dëkk buñ ci tënkoo rek ñi leen di fekk si duñ mën a def neneen, waaye léeg-léeg safaan bi day am, léeg-léeg nit day waaje feneen di ñëw Touba bàyyi xel ne kat Touba am na lum laaj ba mu waaje noona, waaye mën naa ñëw ñi muy fekk si moom fekk leen ci nu wuute ak nam waaje moom, mooy ñu nekki noo xam ne dëppoo wut ak war may dëkk bi. kon daal foog naa lu nu war a di soññante la fu nu toll waru noo nekk ba nu yëkkati ab yar dina ko jëme, waru na gën a sàggan nag far ba yar bi dinu dal, ndax li nuy digle sunu njariñ la ñu sëñ bu mag bi ak ñi ko fi wutu ba nëgëni, li ñuy tere itam sunu lor la. foog naa nag ku ñuy digal la koy jariñ di ko tere la koy lor wërta réeroo ak ka koy digal di ko tere. loolu daal lan bëggoon a labirante ci wàll gi wàllu wormaal dëkk bi. noo ngi jéggul ñëpp di sant ñëpp. wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaatu llasi fi kulli